Publicité sur Safem TV. Assalamu alaikum, beaucoup téléspectateurs de Safem TV. Bataille avec nous, une émission d'Oroar. Nous dalal soxna aram jenn ci boutique sop seigne Babacar Sy yi ñu bayiko rek mu nuyu mbokk téléspectateurs yi ba nopi présenté ñu ay xétu bax bax yi nga xamné mom lay jaay fi ci jifer. Wa Abdoulaye Faye fay bu baakha baax da rafet bi bu baax baba wa fi mom moy soppé Serigne Babacar Sy na fi nek am kéti baax baax yu bari yu muy defal goor ñi jigen ñi diw yu baax ak sedd bi sur amna ay vaccine tamit luy baax baax rek ci jigen ñi aussi mu ngi fi ma sha Allah batay ñuy dalal rek soxna aram jenn ci boutique sop Serigne Babacar Sy émission bi di door war ñom bekk té contentement lol dalal soxna ci ndax bitigam bi képp ku bëgg walu diw yaram diw bop parfum chambre ambre parfum xétu parfum bo bëgg rek bo ñëwé ci bitigu soxna aram jenn di ng ko mëna am ci ñëgg yomb ndax mom néna mom bitigam bi mom moy bitigu moriyam balé ala kon nak képp ku bëgg xéti bax bax rek muy goor di jigen muy parfum goor jigen déodorant pour goor ak jigen en savon de toilette goor ak jigen lepp rek lo mën ti bëgg tissu borodé bo bëgg rek bo joko ak soxna aram jën di ng ko am ci ñëgg yomb ndax néna bitik bi mom moy bitik mor yombalé l'émission d'Oroar ñu don dalal soxna arab jenn diko remercier bu baakha baax ci nangu ñu dalal ko ci sen tv satel tv di lañ dox big dajé ba benen yoon. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.